badar ba noppi la ko yàlla jox boobu mission. mais bi mu xeexagul badar mënu faa yóbbu kenn ku mu bëgg. donte moo gën ci mbindeef yi. nee di bind ba mu yàgg mu ni ma moor ma ni mbàkke. mu ni ma billaahi wallaahi watallaahi. man ahmadu mii di wax ak yow falaa dëkk ak ku ma yaakaar ëllëg. ni ma moor ndax xam ngeen lu ma doon ma ni ko mbàkke loo doon lañ bëgg a xam. mu ni ana kitaabullahi may téere yàlla bi. ni téere yàlla bi nag. ku ngeen fi gis lu mu rëy rëy may. benn jukki la ci rek wala benn aaya. waaye ku ma gisul téere bu mat ba may téere ba complet. kon sëñ Tuubaa waxal boo xam mooy Ahmadu. Alaaji Omar al Fuuti Taal seere ni mooy Ahmadu. dina ñëw ci sama ginnaaw. joxe fa téere Ahmadu. jeex na. madahahu bisal qadimu Ahmadu. Ahmadu. jumlatul baraaya Ahmadu. madahahu bisal qadimu Ahmadu. inni ala Ahmada. rabbi Ahmadu. fadlan wa xayrul qawli inni ahmadu rabbil ilahu wa nabiyu ahmadu wasilati lahu wa inni ahmadu hasa qala inni ahmadu li anna xayral qawli inni ahmadu sayri bihi ilayka wa huwa ahmadu ya man tawajjahtu lahu ya samadu yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumato muhammadu wasaaminul xadimu bamba ahmadu man mislo fil xarbi laysa yujadu qutbul axtaabi seyxu ahmadu sayasalu bayna almuslimina suudu yaqulu man laysa yasalu yuhmadu malikuhu abdul xadimu ahmadu lil mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatul xara wa inni ahmadu jaa ilayka ahmadul mbakiyo wasaadahu ahmadu kalaliyo ahmadu. jërëjëf sëñ Ablaye xaaral ma ñëwaat ndax Cheikh Bassirou ubbi na daaj bi ñi ngi ziyaare sëñ Mourtada moom Cheikh Mahamadul Fadal di ko ñaanal bu baax yàlla may ko wér guddal fanam. mook Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Amadou Bara ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal di am ci moom mbégte ci jataay bi ñuy topp soxna sunu sëriñ sunu xarit bintu Cheikh Abdoul Fattah maa ngi koy ziare bu baax a baax borom ndindi actu ñu ngi koy ñaanal baax moom ndeysaan mi ngi topp jataay bi te yónni ay bataaxal sëñ Moustapha Fall Mourid Sadikh sëñ Moustapha Fall Darou Salaam mi nga xam ne ma ngi cay yëmbal di liggéeyal sëñ Touba nee na ma neel sëñ Ablaye may naa ko ensemble salon na xool bu ko neex ak ban matière ñu indil ko livreel ko sëñ Moustapha Fall Mourid Sadikh nee na mi ngi lay ziare bu baax defal na la ko addee sëñ Touba Xaadimu Rasuul nga ñaanal ko nag moom yàgg naa def lu baax ñetti fan nga nii xam nga lu ma toppe lan laa war a terale sëñ Ablaye Diop bi ndeysaan moom yàgg naa def lu baax ba bi may toog fii maa ngi wax ak moom waaw moom yitteem yëpp mooy dimbali taalibe ak taxawu leen yàgg naa def lu baax ndeysaan yàlla na la yàlla sàmm amiin te guddal sa fan dolli sa teranga amiin yàgg ngaa def lu baax amiin ñu ngi koy ziare bu baax sëñ Moustapha Fall Mourid Sadikh di ko ñaanal di ziare bu baax a baax soxna Anta Samb ci Amérique nee na naa ko ziaral sëñ Bassirou Gueye balaa muy tàmbali soxna Anta ku baax la ku la sopp la ñu ngi koy ziare bu baax sëñ Ousseynou Mbacke Ateex nee na ma ziar la ma sëñ Ablaye ak sëñ Bolleeg sëñ Bassirou sëñ Baara Gueye Kilin Owal nee na mi ngi leen di ziar di leen nuyu sama xarit mi ngi leen di topp sama xarit Serigne Babacar Mbacke mu Kabaro nee na mi ngi topp jotaay bi moom sëñ Ibra Ndar mu Maam Cheikh Anta nee na ma man moom daanu naa bu yàgg waaye moom sëñ Baara Gueye Clean Oil am na liggéey bi ñuy defal sëñ Touba 1 million la ba ci tegal ndeysaan waaw moom xam na sëñ Baara ku baax la nit ku baax la waaw ku baax la maa ngi koy seeral murit yëpp yàlla na ko yàlla taxaw te sàmm ko sëñ Babacar maa ngi koy ziare sama sëriñ sama xarit sama lépp nga xam ne kenn la ci sunu jëmm yi ñu ngi koy ñaanal yàlla wéral ko may ko mu yeggale li mu bëgg a liggéeyal sëñ Gaawan bëgg ko liggéeyal sëñ Touba soxna Ndiaye si bi xam nga ne ma nga ca Belgique tissu bii ñu sol moo ñu ko baaxee ngir liggéeyal ci sëñ Touba Xaadimu Rasuul mu def ko yu baree bari nag ñu ngi koy ñaanal sëñ Touba dotti ko ay xéewal yu baree bari barki Xaadimul Mustafa di jaalewaat soxna Muslim Mbay mi nga xam ne ni moo fi génnoon àdduna génn gu metti googu di sunu mag di doomi yaa musli kenn di bokk ak sëñ bay di cuun maître mbay di mbay maître moom sëñ Muntaxa bokk ak moom lépp ñu di ko jaalewaat di ko rendre hommage bu baax a baax moom waa kër ga Soxna Adama Jaay ñëpp ñu ngi leen koy massoowaat mu nekkoon dem gu triste gu daw yaram sëñ bay di Muntaxa ñu ngi koy ñaanal yàlla taxawu ko may ko moom itam mu yeggale di ko ñaanal mboolem njaboot gi itam jim fi bàyyi yàlla teg ci ñoom loxo ci darajee Cheikhuna Ahmadul Xadim ñi ngi leen di ziare bu baax a baax waa kër ga yëpp teg ko ci loxol sëñ bay di ak waa kër ga maam Cheikh ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar ak Baye ñoom ñëpp sëñ Mor Jaara sëñ Daam
am na lu Cheikh Mamadou Mountakha wax ñu teewlu ko door a nag jàkkaarloog sëñ Basiiru nag nee na day ñoom ca kaw bismillah ñu dem résidel si liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi qalbaka la sadatin amwati tabkil radiyali imka samawati liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi qalbaka la sadatin amwati tabkil radiyali imka samawati loolu nag bis bi ci la jëm jërëjëf sëñ Daam sëñ Abdou Diouf ci réalisation bi sëñ Mansour Guèye Jekk Baylaat ak sëñ Ibrahima Faye borom kuréel bi sëñ Muntaxa képp kuy si seetaan na ni sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér yàlla na ko fi yàlla gën a dëgëral gën ko wéral may ko mu yeggale Cheikh Bass Cheikhul Khadim mooy koo xam ne ni il est unique universel modestie yaatu bëgg nit ñépp dugg àjjana yéenay sëñ Tuubaa mooy bëggul gis kenn koo xam ne da nga nekk ci xat-xat ci àddina ak alaaxira waaye Cheikhul Khadim mooy delluwaay bi nga xam ne mooy solution dama koy wax saa su ne ci waxi sëñ Ibrahima Diop Almasar nee na bu nit ñi jàqee ba sam xel demee ci sëñ Tuubaa sax sam xel dal maljale xibaadi wa man jaahum min al fitani Cheikh Amadou Bamba l'universel. sëñ Hamid maa ngi am mbégte bu baax a baax fi mu ne maa ngi ca kaw waaw ñoom sëñ Ablaye dañ maa yóbbu ca kaw yaa ngi ca kaw moo tax baye bu ñëpp nekk ca kaw waaw da nga wax ni Serigne Touba mooy solution l'islam rekk nag na nga yëg ni mooy li ñor suñu borom tabaraka wa taala moo taxoon mu yónni yonent yi ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ngir ñépp dugg ci tabax bi ñuy wooyee lislaam ajiboo daa'iyallaahi yaa qawmanaa ajiboo daa'iyallaahi wa aminu bi fin ñu woo mooy nañ wuy si ci tabax bi tudd lislaam waaye lu garaaw da cee xew ci tabax bi sa ñaam dafa am noonu bu yàlla bu ñuy wax iblis dikk fekk tabax boobu ñuy tabax di tabaxub lislaam mu changé peinture bi ba noppi tabax bu gudd ca wet ga ba noppi tabax boobu sut tabaxub lislaam bi nga xam ne mën ngaa jaar ci yoon yi di wuy si woote boobu war a dugg ci biir tabaxub lislaam bi dikk jaawal tabaxub lislaam bi ak tabaxub iblis bi ngir wax la rek ne Serigne Touba solution Cheikh Amadou Bamba nee na bi ma dikkee yoon wi jëm ci lislaam laa njëkk a xàll moom def ko ay tali def ay làmp soog wuti néeg ba ba mu leer nañ mu leer nañ xam nga yoon woowu nu mu tudd mooy sunna waaw yàlla ne bërit ne ko Ahmadu yoon wii tudd sunna yaa ko def nii ba mel nii mu ne ko waaw mu ne ko jëlal ma may la Borom Tuubaa ni mallaka nii sunnatuhul xaraa man li yaqaada yow ma ashuraa sunna moom sunna sëñ Tuubaa la kon ne bërit taxaw ñu ne ko luy sa objectif mu ne néeg bii tudd lislaam lil Moustapha nawaytu maa yu jaddidu sunnatuhul xaraa wa inni ahmadu peinture bii ñu changé tameltoon nii moom laay peintiraat ca ñu ne ko waaw yow loola yent bi defal ba nga bëgg koo jëfal jëf ju toll nii mu ne lim ma defal mooy nasaafatuhu kulli min a laq wi taharat ñu ne ko kon nag mënoo koo fay mu ne ah kay mën naa koo fay wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu waaw wawtu kulli min a laq wi taharat wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu نزلت بكوني عبد ربي خديمه وصافى بأمري ودار المواتن وسنته إن شاء ربي أبين ñëw tabax bi ñuy wax l'islam
sëñ Tuubaa yeesalaat ko delloowaat ca peinture ba ca nekkoon bañ mañ koo xàmmee waaye am na lu des ndax tabaxub iblis bi daa sut tabaxub lislaam te mën ngaa jaaware ñaari tabax yi sëñ Tuubaa jël martub dëgg waaw waxul jaa alxaqu la alquran wax wa sahaqa al baatilu inna al baatila kaana sahuqan sëñ Tuubaa ne alquran wax na dëgg alxaqu saabitun wa ama al baatilu wa in ala fa saahiqun wa saafilu Cheikh Amadou Bamba nee na martub dëgg bi yàlla toyee tabaxub iblis ba mu rëppeelu mooy man ñu ne ko bindal mu ne hëddamtu baatilan bi xaqin fa sëhëq wali ilaahi kë sa yi dëhëq waaye ku toj ab tabax war a mar nag da ngaa war a mar sëñ Tuubaa ne ba ma tojee tabax ba mar yàllaa ne ma kontaan naa kaay may ndox nga naan mu ne wali ilaahi kë sa yi dëhëq demal ca muqaddimaat ne ku uusu ko tasxiin yi bi ha saabu saaratin wali xutta faydan ax jalal bahra wal fulka yàllaa may sëñ Tuubaa ndox mu naan léegi nag gis nga bi sëñ Tuubaa jëlee toj tabax bi ba yeesal yoon yi ba pentiraat kërug lislaam gi pentir bi mu yoroon daa wëlbati ko bàyyi lool nag dikkaat ci yàlla xam nga sëñ Ablaye leeral na kulli ak kulliyat yi dikk ni yàlla mu ne ko waaw mu ne ko dinaa def lu kenn mës a def ñii dañ laa jox lii téye lii ñii bañ laa jox dara man nag lépp laa lay jox ni groupe ci kanamam ni ko malaktu rabbi maliki kulliyat yi xaali lahu ka amali wa niyat yi yow yàlla jox naa la sama lépp tàmbali détaillé ne ko sama xaal laa lay njëkk a jox bu ma noppee jox la sama amal muy sama jëf jëfi sëñ Tuubaa nag jëfi koo jàpp ni tolloon naag jëfi sëñ Tuubaa yaa ngi tëkkale Amérique ak Guinée Bissau ni Amérique gën a développé Guinée Bissau la jëfi sëñ Tuubaa gën a barkele jëfi keneen koo jàpp ni waxuma ko ci moom laa tàmbulee xaali lahu ka amali wa niyati parce que jëfi sëñ Tuubaa mooy xasida te dafa wax ni wajal xuruuf yi fawqa kulli amali saluha yaa man li yaquudu amali na nga def samay xaraf man sëñ Tuubaa mu gën a kawe jëpp jëf ju baax ju man di doon jëfi sëñ Tuubaa ko féete kaw dëgg la mu jël jëf jooju jox yàlla di jëf di jëf di jëf di jëf ba li mu yéene ëpp li mu jëf mu ne yàlla boole naa ci wa niyati ak sama yéene te yéene yi sëñ Tuubaa nee naa la moo ngi yéene yi lan bu yaa yëpp boo ko boolee moo ngi yéene yi sëñ Tuubaa ñooy tolloo lillahi rabbi abadan kulliyati te jaala misla al anbiya niyati barke sëñ Tuubaa jël yéeneem ak jëfam boole jox yàlla sëñ Moussa Ka nag nee na yéene moo ëpp pay jëf ñaar yëpp la sëñ Tuubaa boole joxe kon malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati daan ne léegi nag tabaxu dëgg boobee ñu doon wax lislaam nga xam ne maam mabbu taxab tabaxub caaxaan ba képp ku wuutee teg dëgg googee radatu billahi wa bi rasuli man xaalafa al aqwa niltu suuli waaye xam nga lu tax mu man loolu léeg-léeg nga gis mag mu nekk ci koñ ay gone di tëgg te du leen ñimee tere ba muy doon gone da leen a dàqoon a fecc ñaar yii ci topp la sëñ Tuubaa mës ta def moo tax mu sañi attaque iblis gis nga attaque iblis duy caaxaan de faaratu iblis wa jameel ma faasidi ku ko wax tëree séer balaa ko doo séer te doo sëñ Tuubaa ñu déglu la iblis def koo jàpp ni waxuma ko ngir daa garaaw def ko tête de liste mi ngi ci biir dëgg la sëñ Tuubaa ne ñaar yi ci laa set ñaar yii ci laa set loolu moo tax ma mën a attaqué iblis ñu ne ko ci yan ñaar nga set mu ne barra anil ilahu min sirkin nañ taxaw ci sirk nag aka yomb barra anil ilahu min sirkin yàlla moo ma seetal ci bokkaale bokkaale yàllaa ko bañ inna sirka la zulmun asimun inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna salika liman yashaa wa man yushrik billahi faqad iftara isman asiman bokkut ak faqad dalla dalalan baidan yàlla bañ bokkaale tax mu ne innama ilahukum ñu ne waaw mu ne ilahun wahidun daan ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan ñu ne waaw lépp kennam gi lay tegtale dikkaan ne qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad innama ilahukum allahu lasi la ilaha illa huwa wasi'a kulla shay'in ilman dhalikum allahu rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakilun la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir lépp kenn yàlla gi lay tegtale kon yàlla ku bañ ku ko bokkaale la sëñ Tuubaa nee na man set naa ci bokkaale daat ne lahul wujudu lasi qad zaanahu qidamun mahal baqaa'i wa xayrullahi lillahi wa xayrullahi lillahi nee na yàlla moom am na te amam gi ak jiitu moo ko rafetal mooy xidam ñu ne ko waaw yow yaa dikk fii ni Ahmadu ne yàllaa fi jiitu mu ne waaw maa ko wax mu ne yaa ne yàllaa fiy des ñu ne waaw maa ko wax mu ne yàlla ñu ne ko waaw yàlla fu mu tàmbalee fu mu yam comme lu ne yaa ko xam tontuñu ci loolu mun leen wa huwa xadimun maa lahu bidaaya wa soo baqaa'in maa lahu nihaaya moo fi jiitu amul fu mu tàmbalee moo fi des amul fu muy yem ñu ne ko ndax yàlla rek a fiy des mu ne ak kum fi desal nga des fi te dootoo fi jóg demal ca
xasida Klimaayin Basirin lahul wujudu lasi qad saanahu qidamun ma albaqaa illasi abqa man abqaahu kon albaax yi moo fiy des kum fi desal yaa fiy des sëñ Tuubaa ne albaax yi mi fiy des te kum fi defal yaa fiy des sahida lil baax yi bi annil baax yi waxaatali mooy bu su baax yi moo ma fi bàyyi man du ma fi jóg li fekk yàlla ngi fi sëñ Tuubaa di fi ne éternellement amul jeex waxaatali ma waxi bu subaax waaye ci kenn yàlla gi ci laay ne ak sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa ne ashhadu annahu ilahun waahidu wali janaabi laa yamilu jaahidu dani ashhadu anna allaha rabbal xalqi wa anna ahmada rasulal xaqi muy huwa allasi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaqi li yusru ala diini kulli wa kafa billahi shahidan kon sëñ Tuubaa moom xam nga jaawarewut yàlla loolu lépp moo nu ko leeral ci sun borom tabaraka wa taala kon sirku moom da cee set wecc te it ar-riyaa u sirkul asxar de bokkaale ñaar la de bu mag ak bu ndaw fii ne sañ am tasawuf nanguwut nga làqutu ci sa néeg di julli ma bett la fa ngay julli boo ci kontaanee bokkaale nga yàlla boo kontaanee ci bett gi ma la bett da ngaa bokkaale fi mu ne ci tasawuf ngir léegi bëgg nga ci fekk gi ma la fekk ngay jaamu yàlla kon bëgg nga yàlla bëgg ci ak keneen da ngaa bokkaale waaye bi ci topp moo bëri ci réew mi wa min kulli nifaaxin nee na nifaax muy naafiq yàlla ma ci génn naafiq yi moom yàlla da leen a tëg xoola bis penc ci yàggaay bii ngay dégg xam nga ñu ko yàggal naafiq yi dëgg la ndax bu dee jullit ñi ñooñu oto la bu yori kayit complet manqué wu dara kooku moom boo ko gaaree da ngay xool ni ko wéyal bu dee yéefar yi oto bu amuti kayit la kooku moom da ngay xool rek ne ko droitel ne naafiq yi nag ñoo yor kayit yuñ falsifié allasina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wallasina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun ñoo jullit ñi ñooñu moom tardé luñ yëf yi inna allasina kafaroo sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuuna xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim xisaawatun wa lahum azaabun aziimun ñooñu ñoo yéefar yi tardé luñ yëf yi waaye ñi tardé yëf yi mooy wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil aaxiri wa maa hum bi muminina yuxaadicuuna allaha wallazina aamanuu wa maa yuxaadicuuna illa anfusahum wa maa yashcuruuna fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu maradan wa lahum azaabun aliimun bimaa kaanu yukazibuuna ñooñu nag la yàlla woo yónnente bi ne ko kaay ma yónni la ci ñoom boo àggee nee leen bashiril munaafiqiina bi anna lahum azaban aliman ñu ne ko lu tax ñooy ñan mu ne ko allazina yattaqisul kafirina awliyaa min dunil muminina ayabtaquuna indahum al issata fa inna al issata lillahi jamian mu ne ko ndax da ngaa wàcci wul yoon ci ñoom téere mu ne ko wa qad nuzila alaykum fi lkitabi an iza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahzaw biha fala taqudu mahum hatta yaqulu fi hadisin ghayrihi innakum isan muslihumo yàlla ne ni may mujj far def mooy inna allaha jaami'ul munafiqina wal kafirin fi jahannama jami'an daal di tàmbali allasina yatarabasuna bikum fa in kaana lakum fathun min allahi qaalu alam nakun maakum wa in kaana lil kafirin nasibun qaalu alam nastahwid alaykum wa namnahkum min al muminina fala yahkumu baynakum yawma alqiyamati wa lam yaj'al allahu lil kafirin ala al mu'minin sabilan daal lay wax nag melow naafiq li sëñ Tuubaa mucc laa lay wax nga xam ne lu rëy la sëñ bi mucc innal munafiqina yuxaadi'una allaha wa huwa xaadi'uhum wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'uuna annaasa wala yaskuruuna allaha illa qalilan mudabdabiina bayna dalika la ilaha haulaai wala ilaha haulaai wa man yuridillahu falan tajida lahu sabiila yaa ayyuhan laa tattaxizu l-kaafiriina awliyaa min duuni l-mu'miniina aturiiduuna an taj'aluu alaykum sultaana l-mu'miniina inna l-munaafiqiina fi darki asfali mina n-naari wa lan tajida lahum nasiiran ñooñu ñooy naafiq yi sëñ Tuubaa neen yàlla seetal na ma ci loolu moo tax ma mën a attaqué Iblis daan ne wa saadati damin sama taxit yàllaa ko warlu daan ne barra'ani min aybi nafsi ñeent yii ma lay wax ku dul sëñ Tuubaa bi nga leen songee amoo ci ndam saytaane bànneex ak bakkan ak dunya ku leen fital daane nga noonu yu bon ya sëñ Tuubaa ne nafsan wa dunyan summa saytaanan la'in mahal hawa a'iqatun anil mu'in ci Iblis lañ tàmbalee sëñ Tuubaa ne Iblis moom faaraxtu Iblisa wa jami'al mafasidi biñ songoo dañu bëri daw ñu xam ne Iblis génn na saako yi wane na ginnaaw wala la'inu li siwaaya mudbira wala la'inu li siwaaya mudbira wala wane na ginnaaw di daw allaxinu Iblis li siwaaya jëm ci keneen ku dul man ndax xam na ni mënu ci man dara mudbira wane na ginnaaw moom Iblis kon Iblis moom dafa ragal sëñ Tuubaa ba léegi dootu jël avance am ci kaw suuf bu dee bakkan ñu ne ko waa sëñ bi noo def ak bakkan mu ne malaktu nafsiya wa sasatullahin xoolal bari na lu nit di def bakkanam da koo moom waaye sëñ Tuubaa daa moom bakkanam moom loo na ma sama bakkan waaw moom dafa moom bakkanam li ko neex la bakkanam di def
bari na mooy gu nit dugg topp bànneexam moo ko yóbbee sëñ Tuubaa nag bànneexam moo topp ci ginnaawam di daw wan xaadalil hawa wali safal janaan ñu ne ko waaw loolu foo ko jëlee mun ne yàllaa ma ko defal xaxërtali nafsi xaxërtali hawaay wasu a wal idlaala suxtali siwaay yàllaa ma doon sama bànneex notal ma sama bakkan ñu topp ci sama ginnaaw li ma bëgg la ñuy def ñu ne ko waaw adduna sëñ Tuubaa ne adduna moom wan nañ ma ko bari na nag ku ñëw ñu présenté la adduna nga yem ca yaakaar ne am nga yàlla amoo yàlla de sëñ Tuubaa ne bi ma xoolee adduna ba mu jeex leen lan ci coppet dem ak moom ñu ne ko lan mu ne zaadi lil jinaan axastu min duniyaahu zaadi lil jinaan wanqaada lil hawa wali safal janaan walaani al abraaru fi uxraaya wanqaada lii bila intihan qiraaya raafaqani ila al jinaani jiimu wali siwaaya zuxzia arrajimu raafaqani ila al jinaani jiimu wali siwaaya zuxzia arrajimu kon Sëñ Tuubaa daa mucc ci bànneex mucc ci saytaane mucc ci bakkan mucc ci àdduna wa maa ubari'u nafsiya inna nafsa la amaratun bi sooy ku mata moytu la bànneexit yàlla tere ne buñ ko topp wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillahi inna allasina yadilluuna an sabilillahi lahum azabun sadidun ñu ne ko Mbàkke ni nga def ba am lii lañ bëgg nga wax na ko mu leen ni ma def yomb naa xam huwa allazi lam ara xayrahu wala arahu fi seen hadaw na wala man na ma gisul ku dul yàlla te du ma gis ku dul yàlla bu may bëgg yàllay tax su may bañ yàllay tax su may jàpp yàllay tax bu may bàyyi yàllay tax hubbiya fillaahi wa bughdi fiihi ñu ne ko yaa def lii lépp ñu ne ko waaw mu ne loo ñu ne ko loo ci jële Sëñ Tuubaa li ma jële ngeen bëgg a xam ñu ne waaw mu ne farrahanil akramu tafrihan yadum bi annani xillun wa hibbun wa xadim tayit Ibrahima buñ naan ko xalilullahi daa takk garaatub xillullahi Moustapha buñ naan ko habibullahi dafa takk garaatub hibbullahi Sëñ Tuubaa ne yooyu ñaari garaat yàlla jox na ma ko ñu ne ko bindal doo ko weddikat yee benn weddi Sëñ Tuubaa ne sabata kawniya xalilallahi billahi sarmadan habiballahi daane zahara li kawniya habdallahi bihi qadiman li rasulillahi nee na ci laa jëlee léegi lu neex ci sama xol lu ma namm ci sama xol loolu la yàlla namm ci xolam te mooy mbégtam rasulullahi muraadu qalbiya muraadullahi ma am masarati rasulullahi ñu ne ko lu la booleeg rasulullahi moom ngay wax Sëñ Tuubaa ne raama rasulullahi min ilahi kaw nii qadimahu wa abdallahi ñu ne ko ndax am na ku la gën a bëgg yonte bi Sëñ Tuubaa ne amut billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi kon Sëñ Tuubaa gis nga tabaxub l'islam boobu ma lay wax bu ko Sëñ Tuubaa defarutoon solution da am kon solution bi dox suñu diggante ak sawara mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa ci Xaadim Rasul loolu dafa matal leeral bu ba mu leer naññ ci boppi nit ñi xam nga sëñ Ablaye wax na ko léegi mënoo génn ci wakaana teg laaloo ko de gaa yaa ngi koy wax gaa yaa ngi koy laaj YouTube bi ñëpp a ngi laaj ne wakaana mënoo ko fa génn adamtu baadilan baqin fasaq wali ilahi kasasaxidaq malaktu rabbi maliki kulliyati halilahu kamali wa niyati radatu billahi wa birrasuli man khalafu alhaqa wa niltu soli bara'ani ilahu min sirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin bara'ani min aybi nafsi bin nabi salali bi salamin mutnibi huwa allazi lam ara ghayrahu wala arahu fi sin hada wana wala muhammadun salali bi salam wasilati lahu wali qadal karam farani al akramu farani al akramu tafrihan yadum bi annani xillun wa ibun wa xadim do xitaabi ma lak daara wali siwaana wajal xadaara ayatana alal hida fa xulibo wali siwaana saaxirin inqalabo taslimu baaxin xaadali saaba alal lasi awrasani sooba alal lasi talaba kawni alxadim
لا سلام ذي البرية القديم لمن له كلية عبادة حمدي ومن خالفني بعد من كل شيء ليس له مباهي لي خار ما خاب عن المباهي. ndeysaan jërëjëf Serigne Bassirou Gaye Sëñ Ablaye yaakaar naa li mu waxoon ne yéeg na ca kaw yéeg na. weesu na yéeg. balaa may commentaire dara. damay nuyu sëñ Gédé Bousso. waaw ndeysaan. sëñ Xaadim Bousso imam docteur. maa ngi koy ziare baax sama xarit sama wëllëri sama sëriñ sama lépp. mi ngi may wax léegi ne ma sëñ Gédé nee na jox na sëñ Ablaye fukki junni. ngir mbubb moomee ñu joxoon ci bisub sëñ Mbàkke Bousso bi. waaw mu ñëw loo ko. ne ma nag ma ziaral sëñ Gédé. imam la borom xam-xam la. jaamakatu yàlla la. nag ma ziaral Cheikh Bass. ak sëñ Ablaye ak sëñ Bolle. te bu waxee loolu rek am na lu mu yëg ndax moom day dund sëriñ bi. waaw dafay ñoom dañuy dund xam-xam. ndeysaan xam nga sëñ Mbàkke Bousso. ku mu meññ rek ci xam-xam ngay dox. ak ci tawxiid ak ci ragal yàlla ak ci maam. docteur Khadim Bousso. bokk na ci ñi ëpp xam-xam ci réew. fi mu ne ñiy dem New York dañ koy sagoo ñun ñëpp a ko sagoo islam a ko fa sagoo. ñaata dafay tuubal dugal leen ci islam. di borom xam-xam boo xam ni tey bu ñu wootee jataayu xam-xam da cay sagal képp kuy jullit waaye rawatina kuy murit. sëñ Gédé mii nga xam ne mooy wéyjuram xam-xam képp ci lay dox. yar ci njabootam gépp ay borom xam-xam lañ. maa ngi ziyaare au passage Serigne Chérif Bousso. magu sëñ Xaadim di ziyaare sëñ Abdoul Ahad. ndax léegi la ma yóbbante ay nuyoo. li ma jox naa la fukki junni yoo ñawloo waaye. dama kontaan ci jeunes yuy am xam-xam. comme yéen ngeen di toog. di ko teg ci xam-xam bañ koo teg ci daanu loolu yoon ngeen ko soxla. mu ngi rafetlu waxtaan wi bu baax. ndeysaan mu koy ziyaar di ko ñaanal. sëñ Mbàkke Bousso sax. dafa am benn garaat boo xam ne moo yoonu murit moom dong ko ci takk. waaw yoonu murit kenn ku ne ci mag ñi. am nga sa cër bopp kenn fekku la ci. garaat bii ma lay bëgg a wax kenn fekku ci sëñ Mbàkke Bousso te sëñ Tuubaa ko bind. waaw muy garaatu idxaal ak ixraaj. waaw. yoonu murit sëñ Tuubaa ko moom. waaw moo ci sañ a dugal nit moo ci mën a génne nit. waaye may na sëñ Mbàkke Bousso mu mën cee dugal nit mu may na ko mën cee génne nit. dafa ko bind ne ko uusika yab na amati waxaali. wafustu bil ixraaji wal idxaali. waaw dëgg la moo tax fi ne fan yi sama yitte yëpp mooy xaritoog sëñ Mbàkke Bousso ndegam kum génne nga génn. te it bëgguma génn. moo tax sama yitte loolu rek la maa ngi fasante ak ñoom kóllëre ñoom. ak li gën a garaaw mooy sëñ Tuubaa waxoon na ko ni ko. dama laa bëgg a dénk islam. boobu du bu ndaw de. yow sëñ Mbàkke Bousso dama lay dénk islam. mbaa su ma la ko dénkee doo bàyyi dara lu warul di ci dugg. wala dara lu war di ci génn. mu ne ko dama ko def mukk Mbàkke sëñ bi ni ko dénk naa la. ndeysaan loolu lu garaaw garaaw la. dëgg la waxtaan naa ko ak xalifaam. bu yàggul mu ne man looloo tax fi mu ne nii. ba mbas mi bi mu amee. ñun dañuy respecté. même bu ñuy jël sunu matuwaay dañuy julli ji ci waxtu yu juróom di dem ci jumaa ji. dëgg la dañ ko dénkoon sëñ Mbàkke. sëñ Bass sax gis nga naa la ci dëgtal dara. billaahi ku yàlla dimbali ba nga mos sëñ Mbàkke Bousso. di nga xam ne sëñ Tuubaa mos leen ay xeeti caf ko yu bokkut de. sëñ Bolle balaa maa ñëwaat ci waxtaan ñu di ko saraa dama lay bàyyi nga ubbilaat ñu ak xasida moo xam xasida goo mën a jàng rek nu mu yam su ko defee sëñ Ablaye am naa question bu ma ko bëgg a posé. Cheikh Bassirou am naa question bu ma ko bëgg a posé mais sëñ Dame da nga may préparé ñaari téléspectateur yoo xam ne ñoo may wax ñooy wax ñoom ne sëñ Bass waxal ñu nangam ci sëriñ tey nag dañuy yéeg ca kaw rek duñ wàcc nay gën a neex rek ni ko sëñ Muntaxa waxee waxal ma itam posé ma question itam sëñ Ablaye ñu door a ñëw ci jotaay bi kon sëñ Bolle bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هذا جزاء الإحسان للقدام هذا جزاء الإحسان للقدام الحمد لله الذي يجازي من أحسنوا بالخير والمفازين الحمد لله الذي يجازي من أحسنوا بالخير والمفازين الحمد لله الذي جازي من أحسن بالخير والمفازي والصلوات على اتهام وآله وصحبه الخدام
عسى وإن اليوم سور داعي وشو معبة لهؤلاء لذاك قلت طالبا من الكريم جزاهم بجائز الجاه العظيم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا عبنا صل على خير الورى محمد وآله مع سياد العبد واغفر ذنوبي وذنوب المسلمين والمسلمات يا غفور يا معين واقض هوائج الذين تاموا في خدمتي وحبلهم ما راموا واقض هوائج الذين تاموا في خدمتي وحبلهم ما راموا وسقهم الإيمان والإسلام والفتى والإحسان واستسلاما